fooraat te keppa koo xam ne nii gor ga laahidoo ko leer a baagil ah digge day boor la dafa foor nee laahidoo taa loo soo jël Independent NPP amul fenn amul fenn luwa nangu ko xel nangu ko mo mel man sang wala ite ralo independent wol manki NPP di ñi bañ lolu nak taxawal sen bop na independent la ñoñu duñ NPP wol na fa NPP ikumale kam la wote le ni carte di la yalla tere tere hatu nga gagne yow independent bi ala man tangala ni independent ngo tabbi tay gagne ta loi meul la nga join NPP loi me so yena kafu warona NPP so bugge join NPP loi li li wax ni la fa kafu la NPP do loi li fo nga resign ibe la maka mo sey la ñu dem by election ci touri NPP nga mu na nek député NPP bon nak ni ñi na ngeen bay sen independent wol manki NPP di ñi bañ lolu nak taxawal sen bop na independent la ñoñu duñ NPP wol na fa NPP ikumale